kan mooy Seexul Xadim Sëriñ Tuubaa mooy kan ak naka lañ ko war a jàppe ak yooyu mu ci tudd yëpp. Sëriñ Tuubaa mooy kan day buñ koy taarif dañu wax ne ñaari taarif la, mooy ka insaan rek comme nit, ak waliyin min awliyaa illaahi taala wala ka qaa'idin diiniyin comme zahim diini njiital diine, wala comme nit ci nit ñi. muy wax comme nit ci nit ñi la dañu naan Sëñ Ahmadu Bamba lay mooy jëmm joo xam ne mi ngi feeñ jamono 1852 wala 53 54 diggante yooyu ci miladiye bi. feeñ jamono ci diggante ñaari waajur ki ñuy wax Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara Buso. ni ku ci nekk ci ñaar yooyu sa famille doon famille bu ñu xamee diine ci jàng xam-xam ak jàngale ko, mu juddu ci diggante boobu yaroo ci say diggante jànge ci seen diggante ñoom famille yooyu ba doon ki mu doon ci wàllu xam-xam. bu xëy génn àdduna ci atum 1927 ci miladiye bi, bàyyi fi lim fi bàyyi ci ay jeexit ci njaboot, ci ay bind, ci ay yu bare bare. loolu mooy ka insaan. bu ne wax ka xaa it diini nag moo ñu jàpp ne nit la ku jël dundam gépp jeexal ko ci bëgg yàlla ak wut ngërëmam, te jaar ko ci bunt bi nga xamee ne mooy albaabul maftuux, te mooy yonente bi alayhi salaatu wa salaam nga xam ne mooy buntu suñu borom bi Alxuraan waxoon ne qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni. yàlla ne yonente bi alayhi salaam neel nit ñi bu fekkee bëgg ngeen yàlla te muy dëgg ci yéen topp leen ma. kon sëñ bi sidqu mahabbatihi, dëggu gi nga xam ne dëggu na ko ci bëgg yàlla moo war a mu ne daan yonente bi alayhi salaatu wasalaam topp ko def ko muy léppam, ndax digalul yàlla loolu Alxuraan ne qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni. bu fekkee bëgg ngeen yàlla te di ko wut topp leen ma, bu ma topp man yonente bi yàlla bëgg leen ci topp nga. kon Seex Ahmadu Bamba waliyin moom mooy ku jël léppam jeexal ko ci suñu borom subhaanahu wa taala ci njàngaleem yonente bi ci toolub lislaam ba xëy suñu borom jox ko lim ko jox ci may ak ci maqaam ak ci daraja. waaye may yooyee ak maqaamay ak daraja yooyee génnewu ko ca Seexul Xadiim maa njëkk a wax, te mooy di nit ku feeñ ci diggante ñaari waajur yu baax te sell, ñu tàggat ko ca mbaax googee ak sellu googee ba mu teg tànkam foofu ba xëy doon lim doon. bu dee nag ci wàllu taarif bii di nga xam ne xam naa kii laaj la jublu, dégg naa fan yee benn jàngal xasi bu ñu ko laaj mu koy wax di wax ne loolu kii mënu koo tontu man kay moo ko mënut waaye ma ne sa koo tontu. ndax Sëñ Tuubaa kat bu bindee day adressé bopp ne Abdullahi wa Xaadimu Rasuuli, comme bu nekk kan mooy Sëñ Tuubaa ne mooy jaamu yàlla bi nga xamee ne taxawee na jaamu gi kem kattan, ba noppi doon liggéey ki boo xam ne taxawee na liggéey ba kem kattan, ba yàlla dabaat ko ak yërmande jox ko ci lu kawe njortam, mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasuuli. nga payu yàlla ga lu mu foor foor lu mu rëy rëy génnewu ko ci mu doon jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, ndax yàlla kat day mel ne ñam gën a fonk mooy ñam def ay jaam. dégg nga ma ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, yàlla ne iblis samay jaam mënoo ci ñoom dara, te moo ne ñëpp jaam yàlla kon mooy ñama nangu ne saay jaam lan ñu nangu ne maay seen buur, ñooñu mënoo ci ñoom dara. kon maqaam bi gën a kaw ci maqaam yi moo xamu al i'tiraaf bil ubudiyya, nangu ne jaam nga, ndax dañuy wax ne man arafa nafsa arafa rabba. képp koo xam ne xam na boppam rek xam yàlla, ndax ko xam sa bopp da nga xam li nga doon, boo xamee li nga doon xam li yàlla doon ci yow ba xam nga yàlla. man arafa nafsahu bil ajzi wal iftixaar arafa rabbahu bil quwwati wal iqtidaar. ku xam boppam ci tëli xam yàlla. kon sëñ bi moom mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasuuli, ku jël léppam daal jeexal ko ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci jàngale ko ak yeete ca ak tàgg ko kañ ko wone mooy kan xamle ko sopplu ko, kooku loolu mooy xidmaam. léegi nag ibaada gi lu leer la, léppam ngërëmal yàlla képp loon dàkk ci ay yëngutam ak i danam. kon kooku mooy Serigne Touba. yooyu mu ci wax ne day dégg ay nit ñoo xam ne foo wax ne maa ngi sant Serigne Touba, waaw loolu moom lu yàlla la, ndax ku dul sant nit du sant suñu borom. waasitatu xayrin mooy digale bi nga xam ne moo digale sa diggante ak aw yiw ba xamal la ko kooku ku yónent bi alayhi salaam jox lu gëdd la. moo tax mu ne sax bu la nit defalee maaruf boo xam ne mënoo koo delloo ne ko jazaakallaahu xayran, yàlla yàlla fay yiw. wax na it ku dul sant nit ñi du sant suñu borom subhaanahu wa taala, kon faaw ñuy sant nit ñi. waaye nag li ma ci daan wax rek, bu dee li ñu doy Sëñ Tuubaa ñun moom du sant ko moo ñu ko cay may, fexe ba mu sant ñu moo ñu koy may. loolu mat ràññee la, li ñu doy Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg du ñun ñu di ko sant moo ñu ko cay may de, déedéet moom mu sant ñu mooy ñu mel na ko gën a ba mu sant ñu loola moo ñu koy may.
waaye moo tax kon am na ci yoo xam ne daanaka ay zahira la yu fees xew léegi nit ki di ko def rek waaye day mel ne njariñ la taxul mu am solo lool ndax li si mbay jaxal waxoon ne di sant tey def lu bon la ngay def te doo ko baa def du sant yàlla di sant tey def lu bon la ngay def te doo ko baa def du sant yàlla fu ñu waxee ne maa ngi sant Sëñ Tuubaa maa ngi gërëm Sëñ Tuubaa ba ñëpp xam ne ci ñooñ Sëñ Tuubaa nga ci saw làmmiñ waaye say jëf nag ku la xool rek xam ne séqoog sëriñ bi dara saw melo ku la xool xam ne séqoog sëriñ bi dara say wax ku ko dégg xam ne séqoog sëriñ bi dara koo ko demee sax sant sëriñ bi ñàkkoon ko sant sax mën na koo gën a wax dëgg moo tax Sëñ Bay Jaxate wax bay boobu di sant tey def lu bon la ngay def te doo ko baa def du sant yàlla kuy sant daal day daw lépp lu dul noona dëgg mal yàlla ndax sant kat wala maay dañ koy tàqale ashukru bil lisaan ak ashukru bil jawaarih shukru bil jawaarih mooy bil abdaan sant goo xam ne ci yaram a koy def mooy day mel ne xéewal gi ngay ba tax ngay sant nga defaat ko ca luy dellu ca man fa aji xéewale ji bu fekkee kuy jariñu la kon day mel ne sant gi Sëñ Tuubaa li ma daa faral di wax rek na bari na ku koy wax de te boo ne ko lu la Sëñ Tuubaa de ba nga di ko sant mënu caa teg baaram loolu nag laaj bu xaw a naqaree ci la waaye bari na ci nit ko maa ngi sant Sëñ Tuubaa boo ne ko lan la Sëñ Tuubaa defal mënu caa teg baaram de ndax bu fekkee doo làmb sa xol bi yéeg ni mi ngi nooy mi ngi tooy ci tudd yàlla mi ngi laab ci mboolem roxonaat basariya yi alxaxaatu nafsaan yi yëpp sa xol a ngi ciy laab te mi ngi jaar ci ndigali sëriñ bi yoo topp ba loola dikkal la wala njàngale moo tax ba loolu dikkal la man xawma leen loo mën a Sëñ Tuubaa loo mën a sant Sëñ Tuubaa dépasse bu yomb ak war a léegi sa digga def aw wayu fi xool naan xawma lan sol paas yor paas war naas xawma lan nangam ak nangam yooyu wala yooyu taxu doon borom kay ngay wax ne moom ngay sant loolu taxu koo na ñëw de sëriñ bi dafa dikkoon def ñu ay rabbaani yiin def ñu ay rabbaani mooy def ñu ay nit ñoo xam ne yàlla rek la ñuy tàll yàlla rek la ñuy tiwoo wet googu nag képp ku ci yëg ne am nga ci xont bu day sëkk ba yëg ne yaa ngi yëg yàlla te di ko dund boobaa man ngeen maa ngi sant Sëriñ Tuubaa ndax jëre ko ci moom waaye sa dépense bu yomb ak sa ceeb bu neen képp ak sa kër gu taaru moom wax dëgg sëñ bi dikkutoon ngir loolu dikkutoon ngir adduna dafa dikkoon ngir yàlla kon képp ku yëg yàlla te di ko wetli ko man ngaa sant sëñ bi ca loola bu fekkee da nga koo jaay te ay taxaat yi ba fa koy jàggaleem waaye loolu daal xam naa ne moom zahir yi fees la noonu rek donte nag fil asl moom sant nit dara nekku ci ndax nit ki yàlla jaarale teraanga jub la jox mooy koo sant mën koo sant bu baax kon sant bi na waaye ko benn Sëñ Tuubaa daal la ñuy jëriñoom du ñun ñoo koy sant moom ñu fexe ba mu sant ñu loolu moo ñu jëriñ ci moom fexe ba mu gërëm suñuy doxin gërëm suñuy melo gërëm suñuy lépp na nga xam ne noonu la bëggoon jullit nit mel ni ñu mel noonu ci dëgg te def ko ngir jëm yàlla ji fexe ba xam ak bëggam ñu sax ca maa ngi wax rek fan yi ne nit daal nu muy raasaatu ndigali Sëñ Tuubaa man jaaxal na ma te sëñ bi téere boo leen fekk cee ndigalam ba ci Masaalikul Jinaan bii boo xoolee la nga cee fekk ci ndigalam weddul maaxuus bi ak yeneen nuy di raasaatoo ndigali Sëñ Tuubaa bay seet lu mu lay digal daal man jaaxal na ma te dem bëggoon lépp mu yaxal ko ci téere yi wax ba de in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bimaa bihi nassa xiyaaru salafi bu jamono lëjee bëgg a baax te mënoo am ku jàpp sa loxo baaxal la nee na doy loolu la mag ña bindoon rek nga sax ca la xiyaaru salaf bindoon boo te doy loolu te sax ca di ko jëfee rek suñu borom mën na a gan insha allahu taala kon Sëñ Tuubaa daal bu ne kan mooy Sëñ Tuubaa lii la ñuy wax mooy bu dee comme nite ki daal mooy lee bu fekkee rek comme xaayit bi comme njiit li ñu war topp nag moom toppum jëmm ak i deret ay jubluwaay lañ topp akum jàng ay mabaadi lañ topp mabaadi yooyu toppoon nag moom mooy sunna si Yonent bi képp lu ko génn Sëñ Tuubaa set na ca loolu lu ca bokkul Sëñ Tuubaa set na ca loolu sunna su mat sëkk rek ba noppi yem yooyu dégg mu wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahu l-gharra wa inni ahmadu wane ne lim jublu te yéene ko mooy beesal si sunna si Yonent bi alayhi salaam ba noppi ba fii ñu koy leeral zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu njaboot gu farlu ci dekkal sunna ak dundoo ko sunna nag niñ koy tajdiidee loolu ñu ba dañ ko faral laaj waaye tajdiid Yonent bi xadis bi nga ko waxee woon te mooy suñu borom dafa warlu ci ne ndoorteel xarnu mooy ndoorteel seekal bu ne dana yebal si kuy beesalal si waa diine ji seen diine loola man la jëfandikoo man nag min siyax yi la umum ci jàng usul mën naa tëkkeel mbooloo mën naa tëkkeel kenn loolu nag lu jafe la ci jamono yi kii beesal diine doon kenn mu koy day am ci côté bu mu beesal kenn nga tëjjidul jamaax yi daal jàpp naa moo gën a ixtimaal ci tëjjidul far bi boo fee nag diine ay bànqaas la ay pàcc la koo ci xam ne sa jamono gis nañ ne marqué nga ko ci yeesalaan njàngaleem lislaam ba am nit ñu bari ñoo xam ne bu ñu ko a tënku ci sa njàng moom ñu sànku
ci seen lislaam ja ñuy mbubboo kooka ci mu jaddi lañ koy boole. Sëñ Tuubaa ko ne xam ne loolu suñu borom joxoon na ko ba mu day sëkk. bari na ci ay nit ñoo xam ne tey fekkoon du jàngale Sëñ Tuubaa ñu umpale diine lañu doon xanaa yàlla baaxee leen keneen ñu féetewoo waaye daal liñ mën a xam mooy tey daal ay nit lim bu baree bari bu sakkan ci doomu aadama ñi ngi ñoo xam ne dégg bi ñu dégg diine ci dégg mu wér yàlla nga ko jaare ci njàngalem sëñ bi kon kooku mu jaddid la ci wet boobu mu jaddid du caagee mooy day dikk rek di naqu xol yi def déedéet mu jaddid mooy ko xam ne li suulu woon ci njàngalem diine te nit ñi umpale ko tam bokku ca moom loolu lay dikk parce que ma fahim yooyu mooy jubbanti dégg-dégg yooyu ba nit ñi am déggam bu wér ci diine xam ni ñu koy déggee nu ñu koy jàppee nu ñu koy dundee wet googu yi ku fi yëg sa bopp sax ngeen maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax ngir ne am na lu mu la defal waaye laay bañ jàng yi lu ma ko mas a nangu moom mooy col gu riis te foor ak dëkkuwaay yu neex te yanji nga di ci sant Sëñ Tuubaa moom déedéet loolu du ma ko nangu ndax amutoon loolu te faaqidu shay laa yontu yi arab day wax ne nit du amut lu mu joxe maanaam du joxe lu amut faaqidu shay laa yontu yi sëñ bi amutoon adduna ji mu joxe dëgg la nag wax na ci yeneen wax ne minkum ne suñu borom jox na ma adduna te doyuma ko dara ku dikk ngir adduna bi rek mu jox la loolu nga dégg Sëñ Musaa Ka doon wax ca way ma naan ma jox la saa baatin dellu si koo xam ne da ngaa dikk ku ñëw fi man ngir kombe ak saa xiir si ma jox la yooyu saa baatin dellu si kon baatin bi nga xam ne mooy tax ñuy topp Sëñ Tuubaa moom dëgg du ko jox ñooñ saa xiir si moom ne ko dëgg mal topp gu wóor gu dëggu ñooy ñoom moom loola kon daal dëgg Sëriñ Tuubaa ak ni ngi jariñoo ci moom daal mooy gëstu xam ak bëggam ñu sax ca waaye du mooy di ko mbubboo ak di ko manifesté ko def rek donte loola baax na xëy na ndax nuru rek feeñal sa cofeel ci doomu aadama rawat na ko toll Sëñ Tuubaa moom dana jariñ jaam bi waaye lañ koy dooyee dëgg daal moom ay caaxaan du ko joxe moom wax dëgg yàlla ay caaxaan du ko joxe de melo wóor moo ko joxe gëstu bu wóor xam mooy kan ak lam bëggoon nga waay jata sax ca dang def nam defoon mooy itam rek na aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zala anni al-kaflu wa ba'daha li aqbala way nii aqbalatullah xaman nii leer na daf maa jublu ak i jéngam ma wan ko ginnaaw ma jaay ko ba ma ko jaayee ginnaaw ba nag dikkal la mu topp sama ginnaaw fekk soxlaatuma ko waaye boo xamee ne topp gee topp Sëñ Tuubaa sax adduna jàng ci soxla ñu naan ñaanal ñu bokk milliardaire Sëñ Tuubaa yeeg yëf yàlla loolu moom du xam Sëñ Tuubaa ak umpale ko la sëñ bi dëgg lam doon diine la ñuy jànge ci moom jub la ñuy jànge ci moom ngor la ñuy jànge ci moom fulla ci taxawal sa bopp ba taxawal diine la ñuy jànge ci moom taxaw bu wóor nga xam ne bu bëggee benn na sotti te muy bëggu lislaam loola la ñuy jànge Sëñ Tuubaa waaye lii su jànge ci moom leneen ak leneen kon leneen lu waaye dégg ci ba di ko sant yaatu na waaye lay solo sa dëgg daal nga xam ne ku ci war a yëg Sëñ bi moom war a sant Sëñ bi moom ca lam la baaxee mooy nga yëkk ne yow day yaa ngi wétli ko yàlla fi sirri wala lan yaa ngi dund yàlla yaa ngi dund diine bu baax yaa ngi dund yonente bi bëgg ko ba sey ci am njàngaleem ba jeex ca tàkk nga xam ne bu yàlla soxla sa bakkan tey jekk nga bu soxlaa sa alal tey jekk nga kooku mooy ki nga xam ne moom lañ doon dooyu Sëñ Tuubaa ko njëriñoo na ko ci moom booy leneen la rek wallahu taala ahlam bi sawaab